Bonsoir à tous, bienvenue dans votre nouvelle émission Actu du jour nga xamante ni si chaque jour da ngeen koy am à partir de 18h30 muy émission bi nga xamante ni si daf leen di jox lépp loo xamante ni si dafa fees ci xibaar yi ak tamit lépp lu fees ci réseaux sociaux yi muy internet bi donc sans plus tarder dañuy ñëw ci xibaar information yi nga xamante ni si am nañ ko fi tey ci talaata 10 septembre 2024. voilà ñu njëkkee ci li nga xamante ni si mooy seen yéenekaay bi di critique ñu ñëw ak ñun ci Amadou Ba trace enfin sa propre voie. muy wax que ni l'heure est venue d'agir avec méthode. donc comme niñ ko xamee depuis avant élection présidentielle 2024 yi ñu génn ci mars bi Amadou Ba sénégalais yu bari ñu ngi ko doon critiquer naan ko dafa war a jël yoonu boppam maanaam séparé wu ak ki nga xamante ni moo nekkoon njiitam di mentoram muy Macky Sall pour que mu mën a dépendant mën a nekk yor yëfu boppam mën ci génn politiquement mu mën a taxaw. donc tey jii liñ doon wax di ko kaas yëpp démb mujj nañ ko def mu nekk li nga xamante ni ci acte la. donc démb woote woon ndaje fa li nga xamante ni moo di hôtelu King Fahd Palace pour créer fa li nga xamante ni mooy propre partem pour am li nga xamante ni mooy organisation boppam. donc mën nañ ne génn na Benno Bokk Yaakaar wala gi Benno Bokk Yaakaar tas nañ ko comme niñ ko doon gisee depuis élection yi ba tey coow jàppal bàyyil bu dul jeex ci seen biir. donc moom mujj na jël li nga xamante ni si mooy yëfu boppam créé ko. ñu daal di ne voilà moom lay waxaat fii ci suuf que ni chef de l'opposition de faire pour être arrivé second lors de la dernière présidentielle muy Amadou Ba moom moo jëloon ñaareelu place bi nga xamante ni si moo amoon ci soiru 24 mars 2024. l'ex-candidat du défunt Benno a finalement décidé de prendre son destin politique en main. donc liñ ko doon yàgg di ko kaasal fële ci King Fahd Palace démb loolu la woote woon pour mën a am li nga xamante ni si mooy yëfu boppam mën di demal boppam. ñu daal di dem ci beneen ñu daal di yéeg ci kaw aussi ñu ni xamal ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Seydou Sow sur son interdiction de quitter le territoire. dañ ko doon aaye li nga xamante ni si mooy pour mu génn territoire bi. gars yi ñenn ñi doon ko clash que naan ko dafa amoon poursuite judiciaire. dañ ko doon topp li nga xamante ni si mooy wàllu yoon comme si moom tamit dafa bokkoon nag ci ñi nga xamante ni dañ leen doon classé naan dañoo jël alalu réew mi wala gi dañ leen di topp pour ñu leeral li nga xamante ni moom lañu yor ci wàllum bien public. muy xamle que ni Abdoulaye moi fuir Sonko se trompe lourdement. donc maanaam moom tiitul ragalul ci li nga xamante ni si mooy nguur gu bees gi di ñoom gouvernement Sonko beeg ak njiitam di Bassirou Diomaye Faye. donc juste que dafa amoon ay problème papier ak voilà yu mu waroon a toppatoo loolu moo tax ñu aaye ko pour mu bañ a génn territoire bi. lii ñu jëm ci li nga xamante ni si ñu daal di wax ci li nga xamante ni mooy yéenekaay bii di record di ñu wax ci affaire tàggat yaram. donc muy football match ba nga xamante ni si amoon nañ ko diggante Burundi ak Sénégal mu jeexee ci li nga xamante ni si mooy 0-1 Sénégal moom mujjee jël ndam li. ñuy waajal qualification CAN 2025 bi. donc gars yi di critiquer ba tey jii ki nga xamante ni si mooy Aliou Cissé di entraîneur équipe nationale bi comme niñ koy defee tout le temps heure bu defee match ba génn. gars yi dañ koy critiquer que classement baaxul affaire yooyu noonu. donc moom daal tout le temps réeroo day am malgré que jëlee na équipe bi fu sori yóbbu équipe bi fu sori mais terewul chaque jour muy daj li nga xamante ni si mooy ay critiques yu dul jeex. fii ñuy wax ci wàllu beach soccer l'équipe nationale du Sénégal en Mauritanie pour disputer des matchs amicaux. donc li nga xamante ni si mooy tàggat yaramu beach soccer ñoom mooy football bi ñuy def ci wàllum plage bi. ñoom équipe nationale bi ñu ngi dem ba fële ci Mauritanie pour li nga xamante ni mooy seen match amicaux yi ñu defee ko fa pour mën ci génn.
Mercato, après son transfert avorté à Lens, Djibril Diop va finalement signer en Suisse maanaam muy joueur bii di Djibril Diop dañ koy yóbbu woon pour mu signer fële di Lens mujjul antu léegi ma ngay signer ña ngi koy yóbbu finalement pour mu signer fële ci Suisse. ak tamit li nga xamante ni mooy triste nouvelle bi nga xamante ni am nañ ko muy nouvelle bu naqari bi di l'ancienne gloire Sega Sakho nekkatul dafa génn àdduna donc ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. voilà ñu ñëwaat ci Tribune Sport muy beneen yéenekaay ci muy wax ci Aliou Cissé au Sénégalais qui le critique mooy li ñu doon wax léegi. Je vous promets de faire tout mon possible pour laisser la sélection nationale. maanaam moom fi mu ne dafa doyal sëkk ci li nga xamante ni si mooy équipe nationale bi daj na ci coono ak dégg ci loo xamante ni si wax dëgg yàlla keneen ku mu doon moom xam naa ne jàmbaar la wax dëgg lion dëgg gaynde gi ñu koy waxal donc moom la parce que ba mu ci nekkee depuis mun jël équipe bi nekk sélectionneur national lu nekk dégg na ko ci te terewul booba tey mi ngi jàpp pour uniquement yóbbu équipe bi fu soree sore ba mu indi fi yeneeni ndam yu bokkut ak li nga xamante ni si mooy coupe d'Afrique bi ñu fi indi woon. fii ñuy def rendre hommage ki nga xamante ni si mooy Adja Sega Sakho nekkoon ci wàllum football décès de la légende du football sénégalais donc ñu koy rendre hommage. muy wax ci penalty salvateur d'Ismaïla Sarr les Lions à la tête du groupe L. voilà qualification CAN 2025 victoire du Sénégal sur Burundi mooy seen match bi ñu amaloon bërki démb muy Rewmi Quotidien ba tey ci qualification CAN 2025 Sénégal ndam li mu mujjee am ci digganteem ak Burundi donc mu nekk benn ndam loo xamante ni xëy na peut-être gars yi yaakaaruñ ko woon ndax classement bi leen Aliou Cissé tegal. ñu ñëw ci li nga xamante ni si buñ jàllee ci loolu ñu ñëwaat ci l'exclusif mu nuy xamal ci lancement wu Amadou Ba mi nga xamante ni si démb jël na décision finale am ba créer li nga xamante ni si mooy yëfu boppam donc génn carrément ci Benno Bokk Yaakaar. moom yor li nga xamante ni si mooy parti boppam pour que mu mën a am politiquement mu mën a féex mën a libre. L'interdiction de sortie du territoire à des pontes du régime sortant gars yi tamit fii ñi ngi wax que ni ñi nga xamante ni si mooy régime bu bees bi ñi ngi teg ay mesures yu sévères pour ñi nga xamante ni si ñoo bokkoon ci régime bi génn que ñenn ñi ngi leen di joxoñ ay baaraamu tuuma di leen jiiñ ay dañoo jël wala gi dañoo luubal ba ñu leen di jëlal ci sanction yooyu noonu di leen tere ñu génn li nga xamante ni si mooy réew mi donc ba ñu régler seen ay dossier ba pare ci pour ñu door a xam ndax dañuy dem wala duñ dem. Des membres du bureau et de la société civile tensent le duo Diomaye Sonko. gars yi waa côté boobu tamit gars yi ñu ngi ciy wax muy seen ànd. liñ naan Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye donc loolu ba tey gars yi ñu ngi ciy am ay jiixi jaaxa parce que ñu ci bari toujours ñu ngi naan Sonko moom moo nekk ci ginnaaw Diomaye mais à la fin moom mooy jiite li nga xamante ni si mooy réew mi buñ ko bëggee buñ ko bëggul wala gi ñu bañ koo gis loolu moo am. comme niñ ko gisee fan yi immigration bi comme toujours ba mu dalee am ba tey muy phénomène boo xamante ni si nit ñi dañuy génn surtout ndaw yi di génn ci réew mi di jaare ci yoon woo xamante ni si kenn diglewu ko pour di génn réew mi dem ci yeneen réew moo xam Espagne yeneen Europe daal d'une manière générale pour wut fa yeneeni conditions yu normal mën ko dund yu gën yi nga xamante ni si moo nekk seen réew mais niñ koy jaarale moo normalul yu àndut ak yoon ba yenn yu ci bari ci ay ñàkk bakkan yu dul jeex lan fay jële ban naka ba barki démb Njaay loolu moo am ci li nga xamante ni si moom lañ nemmeeku fële ca la xew ca Mbuur démb rek. mu mel ni Amadou Ba dafa ñëwaat carrément jël si waat li nga xamante ni si mooy wàllam ci wàllu politique donc dafa judduwaat notre responsabilité est grande au regard de ces drames. muy mel ni que dafay jël li nga xamante day jooyanti li fi nekk ci réew mi donc moom mu am loo xamante ni si war na ko fi def comme niñ doon ko waxee rek sànq
fii ñuy wax ci wàllum un premier ministre qui gouverne voilà mooy li ñu doon wax sànq le professeur Makhtar Diouf moo ko xamle un premier ministre qui gouverne maanaam dafa mel ni ki nga xamante ni moom la mooy njiitu gouvernement bi kooku moom laal lan dafa mel ni moom mooy njiitu réew mi parce que moom mooy def lu ko neex di dindi lu ko neex. fii ci kaw ñuy wax interdiction de sortie de Abdoulaye Seydou Sow affirme sa détermination à faire face voilà muy ay combat politique yoo xamante ni si gars yi ñu ngi ci. mooy li ñu doon wax rek sànq mu mel ni dafa jël li nga xamante ni si mooy li ko metti woon yépp mu toogaaleeg moom donc tey jii la am occasion wax li nga xamante ni si fa la bëgg a jëm wala gi la bëgg a bindee li nga xamante ni mooy wàllam ci wàllum politique. ci wàllum arène politique. Abdoulaye Seydou Sow réagit après son interdiction de sortie du territoire. Ils ne toucheront jamais mon honneur muy xamle que ni mu mel ni dafay tontu ñi nga xamante ni si ñooy njiit yu bees yi que luñ ko mënti def luñ ko mënti tere mais kenn du ko toroxal donc dina garder toujours son honneur quoi en tête. Lancement du mois national de l'alphabétisation Moustapha Guirassy muy njiit mi ñu dénk li nga xamante ni si mooy wàllu éducation muy wax que met en exergue l'importance des langues nationales. dañuy xiirtal nit ñi surtout ci wàllum njàngale mi pour que li nga xamante ni si mooy suñu langue yi nga xamante ni moom la ñuy wax olof ak séeréer ak yeneen yi nga xamante ni moom la ñuy làkke suñu biir ñu mën di ko fa jàngale pour que xale yi gën a mën a dégg li nga xamante ni mooy xam-xam bi ñu leen di dugal seen bopp. mu nuy wax ci Abdoulaye Seydou Sow ses comptes avec le régime mu mel ni règlement de compte la le fait que ñu naan ñuy tere génn réew meek ak ay poursuites yu dul jeex comme niñ ko xamee ci wàllum politique. fii ñu naan Aar Sunu Moomeel se demande si Mabouba a-t-il la bonne info. Interdiction de sortie du territoire national sans décision de justice. Lat Diop, Abdoulaye Seydou Sow, Mamadou Gueye refoulé à l'aéroport donc ñii muy ñett ñi nga xamante ni si muy Lat Diop ay Abdoulaye Seydou Sow et Mamadou Gueye ñu bokkoon ci nguur gi nga xamante ni si ñoo fi jóge bu ñu demee aéroport dañ leen di refoulé ne leen amuñu droit génn réew mi donc dafa mel ni dafa am compte yu ñuy ameel li nga xamante ni mooy wàllu justice. njiitu police commissaire Keita mu mel ni dafa am laale ak li nga xamante ni mooy wàllu yoon. fii mu mel ni dañuy wax ci match bi amoon ci ak Sénégal diggante Sénégal Burundi. voilà gars yi di critiquer Aliou Cissé lañ def nii di ko wane pour wane ni comme critique yi muy jot tous les jours ci li nga xamante ni mooy ay matcham ay sorteem fii ñu naan ko faut marquer le coup pour les débuts il faut ngay marquer di bañ di rater say but donc loolu da ciy baax pour que ñu mën a am plus pour que ñu mën a gagner largement marquer des buts et voilà un œuf qui déborde d'ardeur et si on lui confiait la nouvelle responsabilité de diriger notre attaque. voilà mooy critique yi nga xamante ni si Aliou Cissé mi ngi ko doon jot ci match bi mu doon amal diggante Sénégal ak Burundi. enquête mu ñëw ak ñun ci émigration clandestine mort en cascade wax dëgg yàlla mu nekk tragique yu doy waar banalisation donc ay bakken yu ci rot yoo xamante ni si kenn xamul nu mu toll chaque jour lim bi di gën di yokku voilà surtout ci côté ndaw ñi donc heure bu ñu xëyee. yaakaar di gën di tas ñu gën di jël seen bopp di ko jébbal li nga xamante ni si mooy géej gi. L'Observateur mu ñuy xamal l'Assemblée nationale avis de dissolution donc li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee fan yi yëpp te mu tënk xibaar yi ci semaine bi nu passé muy tas gi ñu bëgg a tas li nga xamante ni si mooy Assemblée nationale génne fa li fi nekkoon pour tegaat fi leneen. mu mel ni coow li bari na ci diggante njiit yi ak ñi nga xamante ni si mooy président njiitu assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Le chef de l'État a écrit au président de l'Assemblée nationale pour un avis sur la dissolution de l'Assemblée à partir du 12 septembre. mu mel ni coow li day gën a bari parce que gars yi dafa mel ni dañuy xamal que ni comme niñ ko waxee à partir du 12 septembre njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye
de bind na ab bataaxal jox ko président assemblée pour ñu wax ci li nga xamante ni si mooy tasum assemblée bi fii ak le 12 incha allah à partir du 12 incha allah. ko mun mel ni ñu ngi ci wàllum wàccaayu gàmmu gi nga xamante ni si ñu ngi koy waajal. fii tamit ñu wax ci Sonko rencontre le xalif général des Mourides ci wàllum dossier point boobu ñu doon wax sànq muy affaire Cheikh Oumar Diagne bi tas gi nu bëgg a tas assemblée nationale muy pencu ndaw réew mi. may ne tey jii la njiitum réew mi di amle li nga xamante ni mooy conseil des ministres am voilà 3X Énergie, une boisson prisée au Sénégal et s'est imposée à tous. waaw mu nekk ci coow li nga xamante ni si am na ko ci diggante ak njiit yu bees yi mu mel ni ay règlement de compte yu ñuy def depuis bi élection présidentielle 2024 bi jàllee ba tey diggante ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci nguur gu fi nekkoon ak nguuru tey bu bees bi voilà. ak ñuy wax ci wàllum accident bi am fële ca Jama fële ca ndàngal ma lii moo gënoon a fës ci li nga xamante ni si mooy xibaar yi tey di mardi 10 septembre 2024. voilà mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Jama TV ñu ngi nii di continuer ak yéen ci ginnaaw bi ñu leen joxee li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi ñu daal di ñëw ci biir xibaar yi toujours ñu am ci semaine bi ñaari xew-xew yoo xamante ni si xew-xewu tiis la moo bokk na ci accident bi nga xamante ni si am na fële ca ndàngal ma waaw ba def lu mat fukki nit ak juróom benn ñàkk ci seen bakken ci comme niñ koy waxee rek tout le temps depuis ay fan wala gi ay mois ci li nga xamante ni si mooy ndànk gi nu war a jël ak mesures yi nu war a jël ci tali bi pour moytu accident yu bari yi nga xamante ni si mi ngi tax nit ñu bari di ci ñàkk seen bakken ñu koy moytu di invité waat chauffeur si ñu gën a amaat prudence gën a daw ndànk dox ndànk taxaw ndànk parfois ñuy marqué ay pause surtout yenn distance yu sore yi mënoo jóge fii par exemple lu ko mel ni Dakar ba Ndar Saint-Louis nga bëgg a jël axe boobu yëpp ak ni mu guddee nga bëgg ko daw romb ay dëkk yu dul jeex te doo mën a taxaw marqué sa benn pause day jar nga taxaw reposer wala nga taxaw sax wàcc jënd sa café naan loolu day lay tax non seulement yow miy dawal di chauffeur bi di nga mën a reposer di nga mën a récupérer mais ñi nga yàpp ci sa ginnaaw oto ñoo nga xamante ni si ñooy say client di nga leen mën a may ñu wàcc dallu kii du fi nekk di nelaw kenn du fi maanaam di nga dawal ci confort boo xamante ni wax dëgg yàlla lu nu mën a daw li nga xamante ni mooy accident di fa am dinañ ko maytu ak suñu kéemtalaay kàttan parce que yàlla mooy dogal mais tamit loxo dogalu yàlla bu ne loxo borom mi ngi ci donc wax dëgg yenn yi war nañ ko mën a wàññi di dawal nànk di daxu bañ a bàyyi double bi ñuy double ci kaw tali bi dangay gis ñaari oto yoo xamante ni ñi ngi daw bokk fi ñu jóge bokk fi ñu jëm mais comme si que kenn ki danaan su ma njëkkee yegg dafa am loo xamante ni dama koy manqué ci sama dund alors que mën nga ko bàyyi bu la jiitoo bàyyi ko mu daw yow tamit nga topp ci ginnaawam daw nànk ba keroog ngay yegg doo am benn problème doo xoosu doo gaañu te leneen du la ci fekk loo xamante ni si maar dem taali mën na indi ay problème donc ñuy massawu vraiment li nga xamante ni xew na ci yoonu Bambey bi ba lu mat fukki nit ak juróom benn ñàkk ci seen bakkan ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana te loolu mu gëj fi tout le temps ñu ciy def ay alerte waa sécurité routière di ci def ay alerte yu dul jeex mais gars yi mu mel ni coow li day gën di bari ba pare toujours luñ ci def rek day nul donc ñu leen di ñaanal bu baax ñu ñëwaat ci beneen point bi nga xamante ni moo am fële ca Mbour muy chavirement d'une pirogue au large des côtes de Mbour mu mel ni loolu xew démb muy gaal gi ñu ci ñenn jëloon fële nga xamante ni si moo di Mbour ba mu këpp ba def ñu doon wax naan lu mat juróom-ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan
bilan bi foofu la tolloon. Donc toujours rek ñuy wax ci wàllu sensibilisation parce que dafa mel ni Sénégal point boo jël am na beneen boo xamante ni si mi ngi xaar ci wet gi te côté yëpp ay suus côté yëpp am métteendoo li naan indi yëpp suusandoo. Déjà ñu wax ci wàllum immigration dañ ciy taxaw def ci tuuti seetlu comme niñ koy waxee jeunes yu bari ndaw yu bari léegi ñàkk nañ yaakaar ci seen réew ba loolu waral ñu jël li nga xamante ni mooy immigration def ko muy seen dernier recours. Pour ñoom loolu moo fi sës donc amatuñu benn solution parce que ñàkk nañ yaakaar gis nañ ni mënatuñu dem fenn pour mën fa jëlee li nga xamante ni si mooy yaakaar bi ñu am ci seen réew. Donc dañuy dem wari ko beneen réew alors que pourtant réew yëpp a metti li xew Sénégal moo xew Canada moo xew États-Unis fépp a metti boo demoon tey États-Unis ba nekk ci mbedd yi gis SDF yi di mbëkkanteeg ñoom wala nga gis tubaab yi ni ñuy dundee seen pauvreté danga naan non ndeke ne sama réew moo tane. Donc à la fin réew yëpp a metti coono bi fépp la pauvreté fépp la amul benn espace ci monde bi boo xamante ni amul pauvreté wala amul difficulté. Donc réew yëpp ñoo jànkoonte même situation. Crise mondiale la ñu wax donc depuis lors génnuñu ci problème mu xëy crise la problème mu santé crise la cherté de la vie dundin bi cher na loolu crise la ak yeneen yoo xamante ni si kenn mënu ko wax loo wax am na lu des. Donc loolu warul mën a tax nga ne yow sa réew mënatoo fi am dara mënatoo fi tekki mënatoo fi dem dëgg la metti na parce que imaginer jeune ku ci nekk nit ki mënoo ko fajal feebaram te doo xam mënoo faj nit ki te doo xam lan mooy feebaram. dëgg la dafa metti parce que nekk jeune mu leer la ne yaa ngi ci environ les entre 35 ans wala 40 ans foofu nga xamante ni yow waruñu la fekk sax ngay wër nooy tekkee mais daf la waroon a fekk nga aisé nekk ci situation bu normal mën a jàppale sa bopp jàppale say waajur taxawu say famille. Mais moment boobu day fekk toujours comme niñ ko xamee surtout africain yi yaa ngi yaakaar ba tey ndimbalu say waajur wala yaa ngi yaakaar ba tey ndimbalu kenn pour nga mën a débrouiller ci sa vie. Loolu dafa metti moo xam góor moo xam jigéen nga xëy toll ci yenn âge yi amoo xëy mënoo xëy mënoo wàcc waa beneen bi ci des mënoo fajal sa benn soxla. Loolu da ngay dem ba yow da nga naan jeunes yu bari di nga leen comprendre ci seen situation lan moo tax ñuy jël gaal gi même bu leen xamee ni conscient nañ que ni gaal gi dee moo leen fay fekk parce que dañuy dem ba xam nañ ne lii ñuy jël seen dund xaj na ci pour ñu ñàkk ko mais dañ koy jël uniquement pour jéem a essayer que loolu noonu mooy solution la quoi boo xamante ni c'est palpable parce que tamit neexul ci xool toujours ñu naan la non toog leen xaar dinañ leen xoolal li nga xamante ni mooy emploi des jeunes jéem a xool gouvernement bi chaque jour mu dëkk ci dig bu dul jeex su ko defee yow da ngay dem ba benn discours bi ngay continuer di dégg donc à la fin day dem ba loolu daf lay soof sa nopp ngay dégg chaque jour benn baat bi benn wax ji donc dara du changer depuis combien de temps depuis combien d'années. Donc à la fin yow tu te dis que nga génn dem xooli leneen moo koy gën moo tax njiitu réew mi ak gouvernement njiit yi sax laay wax d'une manière générale war nañ delloowaat seen xel gëstuwaat li nga xamante ni si mooy politique gu lépp lu jëm ci politique gu jeunesse bi ñu jéem a xool nu ñuy bàyyee xel li nga xamante ni si moo di immigration clandestine bi parce que vraiment nekk na phénomène bu doy waar te at mu nekk day gën di yokk di gën a indi ay drame ak ay tragédie yu dul jeex. Donc ñu gën ci bàyyi xel gën a encadrer waat jeunes yi gën leen a jàppale ko financement rek doyul mais da ngay def loo xamante ni si nit ki dina ko gis nga créer dara day jar sax nga créer dara ñëw teg. tey defar nañ ni tijji nañ entreprise bi de instant bi ba pare ñu organiser ko pourquoi pas parce que Sénégal am nañ xel am nañ moyen mais organisation lañ manqué pourquoi pas ñu tijji dara bu ñu ko tijjee ba pare ñu teg fa ñoo xamante ni si ñu wóor leen teg lépp ci transparence génn ne carrément dañoo woote recrutement jeune tant de jeunes dañ leen a soxla fii ñu woo leen recruter leen du coup dinañ wàññi taux bi
nu ñuy gën a def loolu di gën a wàññi taux bi di gën a wàññi taux bi mais à la fin dinañ dem ba jeunes yi du jour au lendemain bu ñuy gis genre situation yooyu kenn def ko fii kenn def ko fële mais dinañ ne ah réew mi kat ñi ngi ñuy bàyyi xel wala gi ñi ngi jéem a jël suñuy mal en patience pour que ñu mën leen a taxaw parce que tamit nit buy jooytu dara boo ko ci bëggee jàppale faw nga jege ko jéem a xool li ko metti nga faje ko foofu mais mënoo di faj loo xamante ni si jooyewul foofu donc ñu ciy gën di bàyyi xel jeunes yi tamit ñu gën a dalalaat seen xel parce que tamit nit ki bu la mar naan tax nga naan petite bul perdre espoir ba nga foog ni li ngay jël leneen li ngay jël muy maanaam exemple bi nga xamante ni si moom ngay jël wala gi solution bi nga xam ni maanaam solution bi nga xamante ni moom ngay jël pour mën a dem xooli beneen condition bu gën bi nga nekkoon ngay dem di tayle sa bakkan parce que yéen itam tayle sa vie la parce que imaginer nag nu dëkk bi metti wax dëgg yàlla bul mës a jël sa xel di dem nga naan da ngay jël gaal pour génn dëkk bi parce que amaana waxuma la départ waaye waxuma la yegg mais départ sax doo ko def donc ñu gën ci bàyyi xel gën a conscient waat toog même bu dee da ngay toog di xaar ba xëy dee sax da koy jar nga toog neexul mais loolu moo fi sës parce que yenn yi xaru la te xaru moom lépp ko gën donc ñu leen di jox foofu la ñuy yemale suñu point de vue tey ci seen émission bi di actu du jour ñu leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci seen beneen numéro di leen d'ici là ne vous déconnectez surtout pas donc restez scotchés sur votre chaîne Diama TV ñu leen di bàyyi ak seen yeneen suite de programme et merci beaucoup et à demain incha allah. waaye billahi yombal xiyam di nga gis ku def ensemble costume am takk cravate doxal boppam ba biir safara na daga toog yàlla na looloo fi def nga ne ko jël nga may àtte xam naa li ma def. semblant laa ko jàppee parce que ñëw na yuuxoo ak ñun jooyandoo ak ñun di daanu si kaw nit ñi comme ce n'est rien fait vraiment daf ñoo décevoir daal naan justice soit fait